Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi fii nag ci Lambaye ànd ak Lambaye TV nag ak sunu cameraman li waral lool tey mooy bis bi nga xam ne kii di Djibril Badiane daf koy ñaanal waajuram ak wëllërey waajuram yi nga xam ne ñoom la nekk leen fii ci àdduna di ñaan sunu borom subhanahu wa taala xar leen àjjana bi jaa ay seydi wujur sallallahu alayhi wa sallam muy kan Serigne Modou Badiane nekkoon fi nag ak ñii nga xam ne ay xaritam lañu woon ay wëllëreem lañu woon nga xam ne kenn ku nekk rek tudd na ko doom. bokk na Serigne Issa Ndiaye bu Mexe bokk na ci Serigne Mbaye Ndaw Ndiaye ak Serigne Mor Faye Ndiaye Mbalmi ak Serigne Moussa Ngañ ak Serigne Abdoulaye Sy bu Cepp ñoo ñëpp nekkoon ay wëllëreem tudd ko ay doom loolu nag kii di taawam bi wala kii di doomam ji tey am ci bis bu am solo boo xam ne ni daf leen ciy ñaanal suñu borom oyefal ci ñoom suuf xarit leen àjjana mu boole lépp ñaanal leen ko waaye nag kan la ñu war a waxtaane tey muy Serigne Modou Badiane mii nga xam ne dundam ci àdduna lépp jaamu yàlla la woon lépp topp yàlla la woon lépp tegoon ci yoonu siraatal mustaqim la woon loolu nag moo waral tey ki nga xam mooy Serigne Djily ibnu Serigne Modou Rokhaya teew ci barab bi waaye ñu kenn koo xam ne nii ku xam Djib Badiane la ñu laaj ko ci ba pare bala ñoo dikk na ci ki nga xam moom la ñaan sëñ maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay nuyu di la siyaare. nga xam la ñuy tur bi rek. ma Serigne Sarr la Lambaye. tey lan moo waral nga teew ci bis bi. bis bi maanaam suñu waajuru tedd wa bokk na ci ki tax ma teew fi mu jur nag doom joo xam ne da ko fee bàyyi mu di ab taawam Djibril Badiane taxawal ko bis boo xamante ne Lambaye gépp dañ ciy am mbégte loolu bokk na ci li tax ma teew fi Djibril Badiane nag soo may laaj ci moom doon na koo xam ne ku yomba wax ci moom la ndax nit ku bëgg lu baax ndax bëgg lu baax mënta weesu sa waajur jóge fu nga dajale bokk yi dajale ay xaritam dajale ay wëllëreem dajale say rak dajale say mag dajale képp koo xam ne doon sa wëllëre xamal leen ne bis bii dama ko bëgg a taxawal di ko ñaanal sama waajur yi saa su ne waaye bis bi liñ ci gën a neex mooy at mu jot su lu ñëwee day yokk moo tax ba def lu baax rek am solo ànd na kook ay waajuram ànd na kook ay bokkam ànd na kook ay xaritam ànd na kook ay wëllëreem ànd na kook ay rakam ba ci man mii di wax ak yow ki nga xamante ne nii mooy sama mag nga xaye mooy yàlla dafa dogal mu jiit nu bar sàq moo doon ab xaritam doo doon wëllëre di ànd ak moom ñu Serigne Abdou Sarr ñoo xaman ko ci lu baax yaa di ñaan yàlla yokk ay leeram waaye jooyuma ko ndax Djibril Badiane ku am kóllëre ndax lii ma doon def muy communication bii ci wàllu ñaan gii bi mu tuddee ñu baax ñëpp da caa boole sama waajur woowu di Serigne Abdou Sarr di ñaan yàlla yokk ak leeram waaye maa ngi ñaanal Serigne Djibril Badiane lu man ren déwén yàlla mën lu ko ëpp nit ku baax nit ku am ngor nit ku bëgg lu baax nit ku am diine ku yéene ñëpp jàmm kon dañuy ñaan bis bi lu mu ci man ren déwén yàlla mën lu ko raw waaye nit la koo xamante ne ay bokkam jéppiwuñu ko ay xaritam jéppiwuñu ko ay rakkam jéppiwuñu ko ay bokkam jéppiwuñu ko tey sëriñam gërëm na ko sëñ bii nga xam ne moo fi ñëw tey daaw néegi ni si daaw lañ ko doon teeru fii wax dëgg yàlla nañ ko teere woon daaw xam nañu ko xam nañ ni ñu fekke ren kon xam nañu yokkute am na kon moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi mu yàgg nu fee fekk nu yàgg koo teral yàgg koo teeru barke Seexul Xadiim waaye Djibril Badiane ak sa waajur ay wëllëre lañu woon. ay wëllëre lañu woon. boo doon wax dara ci dund ak waajur Djibril Badiane ndax am na loo ci fàttaliku wala fekkoo ko woon. am na lu ma ci fàttaliku ndax xam nga nit ak am tofam la maanaam sama mag jooju ma la wax ne la moom moo doon wëllëreem ñu daan ànd nit la kam tofam man maa topp ci moom mu doon nit koo xamante ne ku ko xam bi mu nekkee jamono yi mu nekkee Afrique du Sud képp kuy doomi Serigne Touba boo ñëwee Afrique du Sud moo lay dalal moo daan dalal Serigne Moutalla mooy dalal Serigne Mame Mor Mbacke bay dalal seex yi nga xamante ne dañoo bokk ci waa kër Serigne Saay bu Mbacke yi dañ daan ñëw di fa fekk mu di leen dalal kon kooku nit la koo xamante ne référence am yëpp moo doon lépp da ko jëlan jox ko Serigne Touba mais Djibril Badiane mii dafa ñëwoon am koo xaayante ne nii da koo topp bàyyi koog léppam muy sama mag jooju jox ko léppam nu ànd bokk def lépp doon ci sama kanam it ndax ni rekam tafoom xam nga ne daanaka so réew nu kon man xam naa ci ñoom lu bari waaye lu baax rek nag xaw ma ci lenn la wax ci ñoom loo xam ne safaan ba la waaw. kon sa kàddu yu mujj lan la. sama kàddu yu mujj xanaa di ko ñaanal yàlla mu yàgg koo teewe yàgg koo man lu mu mën ren yàlla déwén yàlla mën la ko ëpp barke Seexul Xadiim. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal jërëjëf ginnaaw bi mu ne témoignage yu am solo ci Djibril Badiane ñu ngi ak beneen kilifa boo xam ne nii que xam naa dañu koy bàyyi mu nuyu rek ñu am nañu ko laaj papa maa ngi lay nuyu wax. waaleykum salaam ñoo ngi lay fay di la siyaar di lay ñaanal jàmm di ñaan képp koo bokkal liggéey bi muy Ndangalma FM ba ci kilifa gi moom Ndangalma FM sans borom guddalu fanam te yokk teraangam te defal leen ak wér di siyaar sëñ caméraman mi Lambaye TV di ko ñaanal jàmm leen ñaanal njaboot gu barkeel sans borom noppal leen
bala ngeen a sonn. lan nga ñu mën a wax ci kilifa gi nga xam ne moom la ñu ñaanal tey. waaw muy Baye Modou Badiane wax ci moom jafewul ndax yàlla dafa dogal mu nekkoon kilifa goo xam ne ni man mi bokkoon naa ci ñi ko jege muy ku nangoo jaamu yàlla ku bëgg alxuraan ku bëgg xasaayit ku bëgg njabootu Sëñ Aliou Diouf Lambaye ba nga yaakaaroon ne sax soo xamul Baye Modou Badiane da ngay defee ne waa kër Sëñ Aliou la te waa Daaru Salaam la waaye nag taxawoon naa ak ñoom nekkoon ak ñoom diggante boo xamante ni nii képp ku xam Baye Badiane di nga xam ne ku baax rek a mel nii moo man lii mooy def lii ba nga yaakaar ne fii nga koy fekk fi la ne te fekk ne boobu waa Daaru Salaam la dafa yàgg ak ñoom tey ku baax te bëgg ñu baax rek. digganteem ak kilifa diine yi nekkoon ci réew mi jamono jooju wan nekk lañ nekkoon. maanaam loolu yomb naa wax Baye Badiane maanaam kilifa yii fi nekkoon Baye Badiane nekkoon feek ñoom seen diggante amutoon xeej ak seel ñëpp la seqaloon jàmm ñëpp la amaloon kóllëre ñëpp la amaloon worma ndax moom jëmaloon joo xam ne nii ku baax rek Baye Badiane bëgg na la lu baax rek Baye Badiane bëgg na la fu baax Baye Badiane bëgg na la. tey yaakaar naa ne kii di Djibril Badiane loo ñu mën a wax ci moom ginnaaw papaam bu baax bi nga xam ne liggéey ba am solo boobu. waaw xanaa di ñaan sa borom guddalu fanam taxawu ko sàmm njabootam jib bu nu ñëwee ci bis bii donte dañoo ñëwoon teem ci ñëw ci bis bi te bañ wax ay meloom rek bis bi dinañ wax ay meloom ndax ni mu taxawele bis bi tàmbali ko daaw kilifa gi di Sëñ Jiili taxawee ko daaw taxawee ko ren kenn ku ne dina xam ne Sëñ Jiili du koo xamante ne nii day làmbatu bis mbaa muy làmbatu taalibe mbaa muy seen mbooloo mu daje muy dem ci seen biir ngir bëgg ñu xam ne mooy Sëñ Jiili qualité la soxla tey jib mii bokk ñi nga xamante ni ay qualité lañu jib ku baax la ku bëggi bokkam la ku am kóllëre la ku fonki dëkkandoom la ku am jàmm la këram gi tamit soxnaam yi fi ne noonu mën nañu wax ci ñoom loo xamante ni nii wax dëgg yàlla suñu borom képp ku dëkk Lambaye soo ko déggee di nga xam ne nii nu ko waxee ni la amee ki fi nekk nga xamante ne tey ji mooy Ndiolé Dieng di soxnaam su mag ak ki nga xamante ne ni tey jii mooy ki ci topp di soxnaam su ndaw di Ndeele Njaay noo ngi ñaan yàlla yàggal leen fi ndax ñoom lay seen ak nekk ci kër gi ak ci dëkk bi sikkuwul rafet na ni ñuy doxale te xas ko tàmbali liñ tàmbali lépp rafet yàlla na ko yàlla àggale. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal. waaw kay jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp Lambaye TV Dangalma FM tey ci li nga xam ne mooy ñaan ak Baye Modou Badiane gi nga xam ne tey ki koy amal mooy doomam di Djibril Badiane nga xam ne lépp loo xam ne ni que mu ngi woon ci waajuram rek mu ngi ci moom ci li mu ko fi bàttale woon ci kóllëreem yi nga xam ñoom nekkal woon du ñu sori rek dañ koy jël moom parce que loo xam-xam Demba ma Demba gën laa xam Demba dañu waxtaan ak moom tuuti rek ci ñaari minutes donc liggéey bi aussi que xaw na saturé ci moom tuuti waaye nag day am solo tuuti ñu waxtaan ak moom ci ginnaaw bi fi gan ñi wàcc see tey sëriñ bi wàcc si fi tey lépp nekk mbégte te wax nañ ko léegi bis bi chaque année rek day gën a mucc ayib kon yaakaar naa ne yoonu baax moom boo tegee ci lu baax na ngay am yaakaar naa ne ñu jël ki nga xam ne mooy Djibril Badiane bu fekkee mën nañ ko am léegi ci quelques témoignages Djibi une minute rek Djibi yaakaar naa ne loo xam-xam Demba wax naa ko sama cameraman léegi ak Dangalma FM léegi naa leen loo xam-xam Demba ma Demba gën la xam Demba waaye kii nga xam ne mooy Djibril Badiane xale yu bari Ndakaaru ndaw ñu bari dëkk Bawol am na lu ñu def ci moom am na lu ñu def ci ñoom ñii jàngale leen métier ñii fexe ñu tukki ñii fexe leen teg ci yoon woo xam ne mooy tax ëllëg ñu am lu barkeel loolu nag yaakaar naa boo ñëw ci Lambaye tey di nga xam ne doomi Lambaye foo ko fekk rek yaakaar naa day daan doole waaye day ñaq di jariñoo Djibi ñu ngi lay nuyu. jërëjëf Lambaye TV jërëjëf rajo Dangalma maa ngi leen di sant leen gërëm sama xol sedd na guy ci interview bi ngeen moo interview loo ma laaj rek ci lu ma xam dinaa la ko wax. Djibi yaakaar naa ne ñi fi jaar ñëpp na nañ sa waajur bu baaxoo nekk na fa kilifa diine nekk mucc ayib waaye ànd naag couleur yi nga xam ne kenn ku ne tudd ko doom waaye fa mu nekkoon ci Afrique Sud képp koo xam ne jaaxle woon na yaakaar ne bu ñëwee doon daal tey ban témoignage nga mën a wax ci sa waajur bala ñu ko nekk waxtaan. man nag def naa Afrique mais defuma Afrique du Sud def naa Gambie rek laa def ci Afrique bi ma jógee Gambie ma ñibbi si waat Sénégal
toog fi quelque temps dem France. waaw. ma toogee France toog fa quelque temps ñëwaat Sénégal voyagé naa lu mat 6 fois dem naa France dem naa Allemagne dem naa Suisse dem naa dëkk bu ñuy wax Lisbonne lépp lu ma indi Sénégal rek laa doon wër tey it vraiment ku ñëw fii xam ne mos na maa voyagé lu am solo ci expérience ci loo mën a teg bët loolu lu wér a wér la ci li nga may laaj. lan moo waral nga tànn bis bii di ci ñaanal sa waajur waaye nga fasaale sa wala rëy waajur. bis bi dafa nekk bis boo xam ne nii dafa ma marqué tey dama am ay rak yu nekk ci sama ginnaaw ma leen di woon aw yoon ku ko dégg rek bëgg naa nga am yoon woo xam ne fii ngay jaar di ñaanal sa baay di ñaanal ay wàllu ay wëllëreem ragal naa ne ku ko mos a dégg ci Djibril Badiane ko mos a déggee mu yoon woo xam ne nii maa ko tobbi nit ku baax nag day tobbi yoon woo xam ne nii ku ko dégg xam ne yoon a ngi di ñaanal sa baay di ñaanal say waajur mel ne Djibril Badiane moo ko jëkk a def Sénégal. tey ñu gis ne it ñaan gi suñu waajur wax na ko léegi na ne ren sax dafa gën a tey yaatu at mu jot rek na mu doore woon day gën a yokk loolu aussi ban yëg-yëg ban yokk nga ci gis sa bopp tey. non yëg-yëg bi ma ci gis vraiment rëy na lool parce que na mu melan daaw bu doon benn mën naa tey nekk na fukk ndax la ñu financé woon ak mbooloo mi lépp mën naa ne double ci na ko te lépp nag samay bokk ak samay xarit ak samay dëkkandoo ñoom ko deflee kon damay sant ak gërëm rek ñi nga xam ne ni ñooy sama environnement nag kuy wut na nga wut environnement na nga wut dëkkandoo yu baax na nga wut xarit yu baax na nga wut àndandoo yu baax su dee bëgg ngaa dem loolu maa ngi koy bàyyiwaale ci xel ñi nga xam ne ni ñu ngi may déglu c'est très important ci ànd jërëjëf. tey ñu xam ne it ndaw ñu mel ni Luc Lambaye ñu bari wala ndaw yu bool war nañ jël ci yow référence parce que ne nga ne tukki nga am na foo jaar nga sànd nga jaar nga fu nekk pour daan doole ngir ñàkk jariñu waaye ndaw ñu bari ñaare dañuy xaw fàtte fa ñu dëkkoon waaye fii nga dëkk tey fi ñëw xam ne yow li ngay liggéey kat wane nga ci exemplaire looy dénk ndaw ñi li may dénk rek mooy nekk seen royukaay parce que nit war nga saa boo nekkee jiitu rek ku la roy xam ne léegi damay dox ba ak sa benn xele jàpp ma sama loxo ne ma yaay sama référence ça me fait beaucoup plaisir wax boobu parce que loolu doox bu ndaw yow laay roy léeg-léeg ma kaf nee na yow ngay roy ma ne lay ne ma boo màggee ne yow laay mel maye la ba ma tollee ne yow laa mel kon yaa ngi ci yoon wi su ko defee encouragé ko parce que loolu saa boo ko xëy na nga ko encouragé parce que ku lay roy ne la dama bëgg a mel ni yow nga ne ko ba ma tollee ne yow laa mel kon yaa ngi koy encouragé jërëjëf. ku la xam ne jàppale nga ay ndaw pour ñu dem bitim réew ngir dimbali seen i waajur ba tey dem yi ni changé ndaw ñëpp dem dëgmal ci géej gi ndeysaan looy dénk ndaw ñi nga xam ne tukki rek moo leen ñor tukki nag moom ab cër la rek képp koo xam ne yàlla sédd na la ko rek foo jaar di nga ko def waaye ku toog Sénégal gi nu ngoo liggéey di nga am dara Sénégal dara ngi fi de sëriñ saa ngi fi liggéey baa ngi fi nan nekkal ci lu baax daal saa boo ci nekkee rek mën nga am lu baax loolu laa la doon dolli. bi ñuy tënkee rek mooy ku tedd moo nekk ci biir muy kóllëre muy sang muy di sëriñ ndax ma ñëw dikkal ci kooku ak wóllëre ba nga xam ne moom lay waajuram amal suñu waajur ba tey ngay sàmm kóllëre ba mën nga jëli. kii mooy sëriñ Jili bu sëñ Mudu Roqee sëñ Cheikh Anta mooy sama sëriñ di rakkam di magam di mooy loxoom nag mooy tànkam moom sëñ Jili mii toog na ma ak sëñ Cheikh Anta ci boppam ne ko Jili mi fonk naa ko ndax ni mu la fonkee ndax yaa gën a moo gën a nekk ay rakkam moo ci gën a nekk xele mais fi mu teg sama sëriñ foofu toog na ma ak sëriñ bi wax ko ne ko nii la teg moo tax ma fonk ko lool wax naa ko ci kanamam ku bëgg ab sëriñ wala ngay àndoo ab sëriñ a ngi ku bëgg dëkkandoo ab dëkkandoo ngi moom sëñ Jili moom laa xam ci moom léegi nag Daaru Salaam moom dañ maa bataleeg moom moo tax may dow Daaru Salaam mais lépp loo xam ne nii ay sëriñ am nañ ko fii ci dëkk bi am nañu waa Cargaan am nañu waa Njuufeen am nañu waa Ndiireen ñëpp sëriñ lañu waaye nag batale dafa fort batale moo fort dan ma batale ak waa Daaru Salaam loolu moo bàyyi ak waa Daaru Salaam te it loolu rek laa soxla jërëjëf léegi dañ bàyyi. dañ la bàyyi ba nga sañse. ba ma sañse. jërëjëf mbokki Lambaye TV yaakaar naa ne mbokki Ndangalma FM yaakaar naa ne loolu mooy kàddu Djibril Badiane bi nga xam ne tey mu ngi ñaanal waajuram bu baax wa ak a gëm boppam waaye ak a nungoo liggéey ak ay bawol ak ay taalube ak a bëgg waajuram waaye ak a bëgg ay xariti waajuram loolu nag yaakaar naa ma ko waxee du ma ci am benn jeexi jaaxa parce que koo xam laa ku mu yar laa ku nekk nag moom laa waaye ko miin laa fan lañ nekkoon ca Ndakaaru waaye yaakaar naa liggéey ñaq jariñ indi dëkk rek loolu rek ko ñoroon kon kooku mooy Djibril Badiane ñu topp ko ci kanam dañu am ak moom waxtaan bu gën a yaatu woowu jaajëf sama cameraman